waa gars yi bëggeel war naa neex de. la mu saf kenn du la ko wax. lu tax loolu. ndax kooku ma jar ko xam. ma wuy ma yow gis nga sama xale bi. xale la te bari na doole. kon yow gisee loolu xool nga ko de. ma raw alkaati dafay doole. mais bu ma koy seet na laa war a def. yemewu ko ak suuf mel ni kuy dem géej. nga yaakaar ne moom dina ma toppatoo. dina la toppatoo ba laaj la bébé looy reere. man nag su ma ko laajee lan lay wax. boo ko laajee mu ne la bee man yow mi looy reere. nga yaakaar ne nag bis du ñëw mu bàyyi ma. on sait jamais. mais Jeeba wuy ma yow nag lan moo tax xale yi di la topp. maa xam fuy xasan. léegi fuy xasan noo koy def. foofu laay wakka. mais ma tuuti temps rek léegi ma def li ngay def. bi doon lu ñuy xaar. Jeeba yow xale nga war a mag. maa ngi nii di jéem a. ci kaw jëm mag boobu noonu am na lu ma bëgg de. wax ma loo bëgga. su ma la ko waxee di ma ko defal. defal la ko. su dee li ñuy ut nag di ma ko utal. bi ma utal la ko. ba lay seetlu rek xuma la yow booy da nga bëri tiitër booy. yaa ma gën a xam waay. sunu ma laa xam de dangay wàññi sa tiitër bi nag. yow puso paso nag. man yow puso paso dama yebal sama gars yi ñu fekk la seen kër de. ñëpp laay nuka.